bismillah kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu shubbaan di téere bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom moo ko def ñu jëm rek ci li ñuy jàngal iman islam ihsan ñu nekkoon ci di jàng ba tey li ñuy wax iman muy gëm yàlla ak mboolem yi ci aju ñu tolloon nag fi ñuy jàngalee gëm ab dogal gëm ne lépp lu am suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko def muy faslun fil imaani bil qadari allamana allahu daqaiqahu wa sabbarna alayhi amin mu ne faslun lii luy teqalee yi mbir la di leeral fil imaani ci gëm bil qadari ci ab dogal allamana yàlla nañu xamal allahu yàlla daqaiqahu ay sew siwam wa sabarna te may ñu ak muñ alayhi ci lépp lu mu dogal te neexuñu jaam bi sax lu yàlla dogal daf ko war a neex waaye nga wax rek lu mu dogal te muy lu diis amin mu ne imaanukum seenu gëm yaa ayyuha shubbaanu yéen waxambaane yi bil qadari ci dogal bi nee na at tasdiqu muy dëggal wal iqaanu ak wóolu ci ne bi anna kulla waaqi'in ndaka lépp loo xam ne lu tàbbi la te mooy lu am la rek fii zamanin ci jamono min azmunin ci ay jamono fi sirri ci lu nëbbu aw fi alani wala ci lu feeñ na nga xam ne loolee ba muy am maa nga amee bi ilmi rabbikum ci xamuk seen boroom wa bil iradati ak ci nammelam wa qudratin ak kàttanam la ñeel ko foo na ngeen wat al ifadata jëriñ ga dina gëm ab dogal moom mooy lii may bëgg a wax mooy nga nangu ci sa xol ne daal di dëggal wóolu ci ne lépp lu am ci jamono ju mu mën a amee ak béréb bu mu mën a amee ci lu nëbb ak ci lu feeñ ba muy am yàlla xam na ko namm ko te itam ci kàttanam ci la amee loolu mooy gëm ab dogal mooy nga gëm ne yàlla amul lenn loo xam ne daf koy rëcc di am te yëgu ko yàlla amul lu koy rëcc di am amul luy am te yëgu ko amul luy am te neexu ko suñ borom subhanahu wa taala toujours moo wax la ne bul ko seetal ci dara maanaam bu dara am nga génnee ci yàlla ndax loo xam génnul ci lenn wala fu mooy juum rek léeg-léeg ñu ne yàlla moom waxul kenn dara wala yàlla lu baax rek lay def te léeg-léeg nga gis loo xam ne doo ko mën a tudde lu baax fekk dëgg la sax juumul yàlla lépp lu mu def jëmil la waaye léeg-léeg yow ci sa adduna yow daa am loo jàppe lu baax ak loo jàppe lu bon kon soo bëggee wax ne la baax nga ba noppi nga ne yàlla lu baax rek lay def kon la nga jàppe ab safaan kon waxugoo ku koy def te kon suñ la toppee am na ku dugg ci nguur gi ci def lu yàlla yëgut ba bu ko yëgee mënu ci dara kon bul nangu kenn wàll ci bul nangu kenn def ci lenn lu dul yàlla lépp lu am rek suñ borom subhanahu wa taala moom moo ko dogal te ci kàttanam ak nammeelam tam ci la loolu amee moo tax mu ne bil qadari gëmub dogal mooy at tasdiqu mooy dëggal wala ixaanu ak wóolu ci ne bi anna kulla waaqi'in ndaka lépp lu am fii zaman ci jamono min azmunin ci ay jamono ci sirrin ci lu nëbb aw fii alani wala ci lu feeñ rek bi ilmi rabbikum ba muy am nee na yàlla xam na ko wa bil iradati ak ci nammeelam tam ci la amee wa qudratin ak kàttanam loo ñeel ko ci nammeelam ak ci kàttanam tam loo am ci la amee faaw nañ wattu al ifadata jëriñ ka daane la am nag waqaa mu xam mu am xayran di aw yiw waxoo loolu ittibaaxun mel ne ak topp yàlla aw baana wala mu feeñ charran di aw ay waxu moom ittibaaxun mel ne ak topp bidaa xasala moo xam mu am xulwan di lu neex ka sawaa bi ndiki ak pay gi nga xam ne yàlla dig na ko julli ñi moo tax ma ne ka sawaa bi sittibaax ndiki payuk aji topp sunna aw jaa wala mu dikk moom loola moran di lu wex ka xiqaa bi sittidaa ndiki mbugalum aji topp bidaa ne daal lépp lu am rek suñ borom subhanahu wa taala moom moo ko amal la am nee na moo xam mu nekk xayran di aw yiw mel ne topp yàlla gi nga xam ne ñi gëm yàlla ñi ngi koy topp yàlla aw baana charran wala loolu feeñ di aw ñëwteef mel ne mooy yàlla gi nga xam ne ñi mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi koy mooy yàlla daane wala la am di lu neex xulwan mel ne muy lu neex mel ne fay gi yàlla yi fay jullit ñi aljanna aw jaa am moran wala la am di lu wex di lu metti mel ni mbugal mi nga xam ne na ko mbugal ñi ko toppul len lu mu ci mën a doon rek suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko dogal adduna loo gis rek suñu borom moo ko classé noonu waaw maanaam ka ca baar ba ak ka ci jàkka ja maanaam ci wet daanaka ñoo bokk àtte
kenn ku ci ne loolee mu ne ci coobare yàlla ca la ci nekk bu neexutoon yàlla du ca mën a nekk donte que sax nit ki du sukkandiku ci loolu kon defe ne li ma nekk yàlla la neex saa bu ko neexam a génn ci daal di bàyyandiku déedéet teewul ba tey ki nekk ci safaan daf ciy jéem a génn ndax wallazina ihtadaw zaadahum hudan la alquran wax ñu jéem di jublu di orienté seen bopp yàlla dafa leen doon leen jub lu mën a jub lu tey itam ki nekk ci lu baax rek du jàpp ne man yàlla la soob ma baax kon jërul ma ci sonn déedéet dafa am effort bu mu war a def moom du tee daa war a gën a jëfandu gën a góorgóorlu gën a mën a sax ci lu baax loolu waaye du tee nag ci xaqiiqa moom lépp suñu borom la subhanahu wa taala waaye du tee ki nekk ci safaan jéem ciy génn du dee ki nekk ci lu baax gën caa jëfandu bu baax a baax ngir sax ca daani wa annahu naka moom laysa yusiru du jeexital laysa yu assiru déet muy jeexital layaa den dara fii asarin ci jeexital maa bu mu mën a doon nag xayru xaaliqil ibaadi kudul yàlla mi aji bind jaam ñi neen li wérti wóor mooy xamal ne dara deful dara lu dul yàlla amul lenn luy jeexital suñ borom subhanahu wa taala rek mooy kiy jeexital ci lépp waaye lenn rek deful lenn loolu mooy sawara wi sax lëkkiwut yàlla ci boppam mooy lakk ndox mi mandalut yàlla ci boppam mooy mandal ba tey ceeb bi sax reggalut jëmmi yàlla ci boppam mooy reggal daf la koy nuru nag ndax da ngaa maroon te bi nga naanee màndi nga da ngaa xiifoon te bi nga lekkee regg nga te sa baaraam bi nga ko tegee ci gaz bi lakk na la kon da lay nuru dool daf la koy nuru lool waaye teewul rek ca dëgg-dëgg suñu borom subhanahu wa taala rek mooy def dara defut lu dul moom bi ngay jàng Mawaahibul Quddus bi rek gis nga mu ne la sawara lakkewul te am na ko sax bu jàppee ne sawara wi mooy lakke waaye nag yàllaa ci def li tax muy lakke sax dañ na ko kooku lim jàpp du pas-pas bu baax te ki xamul lu ci ëpp foofu lay faral di taxaw te man sawara wi li tax muy lakk yàllaa ko ci def donte que sax sawara wi moom xam naa ne mooy lakk daal di nangu ne sawara way lakk waaye nag yàllaa ci def li tax muy lakk loolu sax du pas-pas maanaam ndax dañ naan kon su borom de bu bëggatee lakk da am na lu muy dimbali koo ngir mën a lakk waaw kon day mel ni loolu mu ci def ngir sawara mën a lakk loolu lay dimbali koo sawara door a mën a lakk waaye kon du lakk moo duñ nangu sax nga gëm loolu li ñu bëgg nga gëm ko mooy jëmmi yàlla ci bopp mooy lakk benn asar daal amul waaw maanaam nit buñ ko jàppoon fi jël paaka ren di ko léegi day daal di faatu ñëpp ni koy paaka bee ko rey benn waaye fi mu ne ba tey paaka bi rëyu suñ borom a ko rey nii rek waaw dafa tëral sabab yi rek sabab yi tam dafa dëgër ay jaaju dëgër la yuñ mit miin lool kon jëm paaka mu dee miin nañ ko xiif lekk door a regg waaye yooyu yëpp taxul mu nekk dëgg-dëgg li am dëgg-dëgg mooy suñu borom subhanahu wa taala mooy def ak dindi ci lépp te dimbali dara melut ne ki nga xam ne daa bëgg a lekk te loxo bi baaxut mu dimbali ko kudd gi ngir mën a lekk déedéet suñu borom dara la dimbali kowul taw ngir génnee gàncax ñenn daaw te génnee gàncax sans mu taw su neexoon yàlla day naat lool te genn doq dal ci suuf dimbali kowul taw ngir génne gàncax ñun la tëral ay asbaab rek waaw ñun la tëral ay sabab yi nag nee naa dafa dëgër te tal kii ree la yoo xam ne yaqin moo koy bët waaye du tee nag nga am ci ilmul yaqin boo ci eggul ci aynul yaqin ak xaqul yaqin tam na nga ci am ilmul yaqin bu dëgër sa tawxid na la jox ne dëgg moom gëm naa ne yàlla mooy def lépp dara deful dara lu dul moom daane walaw tamaa doon te daje woon na alxalqu mboolem mbindeef yëpp ala nafaikum ci bëgg leen a jariñ lam yaqdiru duñu man alayhi ci loolu xaw du mukk in mana ndeem tere woon moom suñ borom mooy ndeem yàlla bañ na nee na adduna bépp buñ daje woon ci bëgg laa jariñ te yàlla nanguwul adduna bépp dañuy lott ci jariñ la kenn du la mën a jariñ adduna bépp rek nee na buñ daje woon ci bëgg a jariñ kenn nit dong ne dañ koy jariñ lii moom ñun waa adduna dañ ko defal te yàlla nanguwul nee na loolu du mën a am mukk dana ban li fi nekk sax law tama alo maanaam law tama alo mooy bu adduna bépp complet woon law tama alo mooy adduna bépp rek buñ complet woon ala taxriiki ci bëgg a yëngal li darrate ñellu tolloo ko fepp képp faqat dong maa tashrik ànd ak bokkaale ak yàlla doona iradatin ci lu dul nammel min rahmaan lu bàyyi ko ci yàlla sëriñ bi nee na giñ na ne laam gi day giñ la ajisu mooy giñ naa ci màggu yàlla ne dinañ lot xan ci loolee bi laa tawaay ne ci lu dul yeex ne ne àdduna bépp bañ àndoon ne tey moom bant bii moom faaw ñu toxal ko yóbbu ko fee ñoom ñëpp daan na nag ci kaw mu neex yàlla ak mu naqari yàlla lépp danañ ko def waat na ci màggu yàlla ne bu yàlla
andul ci loola duñ ko mën a def kon mooy kenn mënta jariñ dara lu dul yàlla yàlla rek mooy def di dindi ci lépp soo gisee nit yàlla yi ñu mën a jariñ ab jaam suñ borom moo leen may loolu moo leen ko defal moo tax nit yàlla jariñ gi ñuy jariñ seen moroom yi jaam ñi loolu ci suñ borom moo ko def ci ñoom ñu mën a jariñ kenn loolu mooy kon loola ba léegi boo ko xoolee ci suñ borom la dellu waaye kenn maanaam mënta def lenn lu dul coobare suñ borom subhanahu wa taala tiw nag li ma la wax nii da nga gis ci àdduna ñoo xam ne day mel ne lii dañ naan dajjiko na ndax da ngay gis ne dañ naan am na ñuy nekk ci kaw suuf léeg-léeg di def loo xam ne buñ koy def dañ naan neex yàlla naqari yàlla day am te buñ ko defee itam day am loolu da nga ko di dégg waaw da nga dégg ñoo xam ne ñoom la ñuy def dañ naan neex yàlla ak naqari yàlla day am waaw te buñ ko defee rek day daal di am loolu nag fi mu ne bu sa xel gàtt da nga kon doo mën a gëm lii waaw bu sa xel gàttee fi mu ne doo mën a gëm lii yàlla dafa maandu bokk na ci ay turam muy ko maandu maanaam suñu borom ku doy waar la loolu daanaka nga teqaliku nit ki leeral ko sax du yomb mu xam ko waaye fi mu ne loola ba tey dafa neex yàlla maanaam tekkiwul ni biñ ne bu neexee yàlla bu ko naqaree day am boo daa fekk mu neex yàlla ba pare maanaam yàlla li ko neex boobu mooy mu am dafa ne yow yàlla tuuti nga ci soppi programme am waaw tuuti nga ci soppi programme walan tajida li sunnatillahi tabdilan da ngaa fekk loola neex na yàlla ba pare te yàlla yow sa waxee kasaw ji mun tax mu soppi programme su ko defee dutee day wéy di tombe di am rek mu mel ne yow kon daal da ngaa yor lu dëgër loo xam ne yow tënga sa borom moom waaw mu mel ne yàlla moom bu ko kenn tëwut tam yow tënga ko te fi mu nekk fekk tëwoo ko waaw te bu ëllëgee boo tollee ci sukuraat rek xam ne tëwoo sa borom subhanahu wa taala waaw kon lii nii bul ci jóg moo am adduna bépp buñ bëggoon a yëngal aw fepp te yàlla andu ci nee na doo am kon ñu ngi dégg ñaan neex yàlla naqari yàlla ñoom dañuy nelaw rek wa kullu ma lépp loo xam ne tam axtaana mooy nañu rek nañ xam ne lam yëkkun nekkutoon moom suñ borom subhanahu wa taala yuridu di namm añuy siibana ci mu jot ñu fi zamanin ci jamono te lépp loo xam ne tam mucc nañ ci mu mooy ñu ba daluñu nañ xam ne jëmmi yàlla ci boppam moo nëmmutoon loola jot ñu buñ gëm su boobaa ne suñuy pexe mooy ci musal nañ gëm ne yàlla ci boppam mooy ki nëmmutoon loolu dal waaw moo tax ma ne léeg-léeg nga gis ni ne dama am sens te fekk loolu du tawhid ma am sens du tawhid waaw maanaam nit mën naa jékki-jékki rek dara di bëgg a dal ci kaw mu mbas ko buntu bi mën naa rëcc di bëgg a dal ci sa kaw nga mbas ko fente ko daal di wadd ne ma am sens loolu boo ko waxee rek juum nga nii amoo sens ndax yow li nga wax suñ la toppee day mel ni yàlla daa jëloon xalaatu dóor la bunt bi day mel ni suñu borom daf la dóor bunt bi yow nga am pexe rëcc loolu lay bëgg noonu fekk action bi ni mu tëddee rek mooy ne ko yàlla nare woon man yàlla noonu la ko nare woon coobareem soppikuwul yàlla daa naroon bunt bi dana dem ba li bëgg a dal te du la dal waaw fi loolu mooy li yàlla programme waaye sa gàtt xel da ngay defee da ngaa am sens moo la ci tax rëcc waaye daf la doon dal fekk loolu amul ba tey amul yow war naa leer na suñu borom bu la doon dóor bunt bi moo rëcc ndax bis bi la jàpp ngir dee doo rëcc te looloo gën a jafe kon lépp luñ mucc yàlla ci boppam mooy ki dogal ngir ñu mucc ci moo tax ñu mucc ci daane kazaaka noonu rek la itam maa lépp loo xam ne asaabanaa jot nañu itam mooy lépp lu ñu dal lam yëkkun nekkutoon moom suñu borom yuridu di namm ay yoxte anaa ci moom mooy ñu min mi xanin ci coono lépp loo xam ne dal na ci suñ kaw tam nañ xam ne loolu yàlla ci boppam mooy ki nëmmutoon ñu mucc ci waaye suñu borom buñ ci bëggoon musal lépp ci musal ñu ci maanaam yàlla moo ko namme noonu li la dal fi ne moo namm mu dal li nga mucc itam moo namm nga mucc moo tax bul bëgg a mucc ci dara toog ñaan yàlla guddeeg bëccëg ba noppi loolu dal ci sa kaw nga ne yàlla xanaa daal lii moom dama ko mënta fegal li ma ko ñaan xanaa lii dama ko mënta fegal déedéet ku la ko mën a fegal la su la ko jubloon a fegal dala koy fegal bu wér waaye loolu muy ak jubloom te xañ na moo gën ci yow fi mu ne ñaari bayit yi rek boo ko déggee rek mën ngaa am foofu pas-pas bu dëgër ci tawxiid nii maanaam lépp rek suñu borom subhaanahu wa taala moo ciy def di dindi nii maanaam sabab yi mi ngi fi waaye bu baax dootu la yiir sabab yi mi ngi fi te doo wàcc sax sabab yi waaye du tax mu yiir la dana fi ne da nga ci jaar te du la yiir waaw loolu nag lu am solo la waaw